الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب الناس إذ البشوش في إذ الحمد الشافي لا شفاء من لا شفاء شفاء من لا يغادر سقما شفاء من لا يغادر سقما أسأل الله العظيم رب العالمين العظيم الشيء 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين ñongi sante borom subhanahu wa ta'ala diko bak diko kagn ci ay touram sel and ci ay menokan mi kawé donc liñ gën def ni alhamdullilah mom moy ruqyat ash-shar'iyyah moy moccu bu and ak sharia nga xamanté yonnati bi ali sallallahu alayhi wasallam mom la doon jëfëndiko diko moccé bopam way tamit bamu fébaré wala bañ ko jibaré tamit mom la ko jibril utiliser tamit diko moccé nona mo am ay moccu khass nak nga xamanté ni ay aya la spécifique ci ruqya manam ci alquran karim ngir ñuy teunku ci loolu di ci jappalé dooma adamay képp ku amé shaytané supporterul alquran karim kep ko xamne da nga am ay mbirum njibar njibar mom moy li shaytané bi di def manam ay sorcellerie français lolou koy wax imma dooma adama def ko wala jinné def ko parce que dooma adama mën na dem ci aw serigne mu liggey la ngir yow bul njeriñ wala ngay febar ay febar yo xamne yu anormal la wala ñu seuf la ñaarel mom moy shaytané tamit mën na la gissel bopam bëgg la di la top def la njibar comme jinn amu rek tax kenn du ko yondi donc shaytané bul ko defé wala dooma adama yeb alquranul karim moy ben bi nga xamanteni inshallah mën na dindi lola donc ki ni nak aya yoy non lañ doon jang ci mom amna ñi nga xamanteni yaakar na say ñu moccé dañ nit dawra daanu dedit amna ñi nga xamanteni ni parce que brèche ñett la amna niveau 1 amna niveau 2 amna niveau 3 niveau 1 moy ki nga xamanteni ni shaytané bi nekkul ci mom waye sorcellerie shaytané mi ngi ci nit ki masalan buñu moccé nit ki da ngay gis né da yam ay palpitation wala ay bouffée de chaleur wala tanki da fay am ay palpiter mais shaytané du mësa wax ci labine bi koko niveau 1 niveau 2 nak mom mo jaawé mom mo bolé ñaari moy ka nga xamanteni ni dafa amé non seulement li nga xamanteni mom modi la sorcellerie et aussi avec le djinn aussi sur la personne koko boko moccé alquran alkarim da fay manifesté wu ki ni niveau 1 la amé niveau 1 koko munu possédé shaytané mënu dik ci mom limu mën mom moy yëngal ko wala am ay bouffée de chaleur wala metit lo yaram bi wala séré lo li nga xam modi cœur bi c'est tout troisième niveau bi moy ki nga xamanteni non seulement la sorcellerie mais le djinn aussi ne se trouve pas sur la personne et si c'est le cas nak donc nit koku non mën nga baccé ci mom baqara mais baramam du yëngu mais ñoño gëna fièvre sax ñi nga xamanteni ñom ño jitu parce que nit ki bu nekké yang koy mocc shaytané bi li ñew koku neex na alhamdoulillah parce que mën nga wax ak mom waye bu nekké shaytané bi do ko gis té njibar bi nekkul ci mom c'est parce que c'est ailleurs
comme ñaaw seen djiba dañ ko def ci montagne wala ci all bi wala ci forêt bi wala fenen ak fenen inshallah donc ki nak niveau 1 la amé won ak niveau 8 aussi nous lañ différenté kon ko amé mbirum shaytané bo ñëwé li mom moy liñ lay wax ay waxu borom subhanahu wa ta'ala lu leer nañ la du samay wax du samay waxi bay waxu borom subhanahu wa ta'ala té mu ngi koy jaglen ñi nga xamanté ñom li mom moñ ko xamal ci alquran wa nunzilu min alquran ma huwa shifa wacce nañ ci alquran aw mbirum nga xamanté luy fajj la way yamu fatamit wa rahma mu nek tamit aw yermandé ñal jami kon donc mesure qui sénégal li ni la len indil duñ len taklo duñ len nanlo duñ len sangulo duñ len rendilo duñ len def lolou lepp alquranul karim kep lañuy utiliser ak dua yonnati ali sallallahu alayhi wasallam jangale li moy ruqya ñu ngi fi au niveau de malika plage inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim kaffara